bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu walsalaamu ala xaatami alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhaanahu wa taala sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm. ñu ànd ak yéen ba léegi rek ci maqasidul ibadat. ñu tolloon ci bunt bii di maqasidu alxajj. ñu ngi toll tey ci maqsadu al istijabatu lillahi taala. al istijabatu lillahi taala mooy wuyu giñ war a wuyu yàlla ci lim ñuy woo, wuyu giñ war a wuyu sharia ci lim ñuy woo, wuyu gi nga xam ne dañ ko wuyu yontu saa sallam ci lim ñuy woo. wuyu boobu nag dafa war ci kenn ku nekk ci ñun, ndax kenn ku nekk ci ñun sharia woo na la am la mu la sant. yàlla woo na la ci melokaan yi nga xam ne yépp am nga ko. woo na la ci ndoom aadama yaa ayuhan naas yaa ngi ca biir. woo na la ci ngëm yaa ayuha alladina amanu. woo na la sax ci moom gim la moom, sañ laa digal sañ laa tere yaa ibaadi. kon mbokk yi, aj mii nag nga xam ne moom léppam dafay jëmmale woote bi yàlla, lañ cay def lépp niki noonu dafay jëmmal wuyu gu ñu wuyu yàlla subhanahu wa taala. borom subhanahu wa taala bi mu bëggee ñu aj dafa liggéeyloo yonti yàlla ibrahima alayhi salaatu wassalaam néegam boobu di baytullahi alxaram. bam ca noppee nag daf ko sant mu woote ne ko wa addim fi nnaasi bilxajji yatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. mu ne ko wool nit ñi, wool ma nit ñi ñu ñëw aj sama néeg bii. bu ko defee dañ la dikkee rijaalan ñii di dox di tànku, wa ala kulli daamirin ñenn ña di war seeni daaba, yatiina ñuy jóge min kulli fajjin amiq ci fu sori fu nekk, xur wu sori fu nekk, dëkk bu sori bu nekk ca xóot nit dana fa jóge ngir wuy si woote bi yàlla boobu subhanahu wa taala. woote boobu nga xam ne moom la ibrahim woote woon, yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëtam bi mu ñëwee dafa woote waat dolli ko ci woote maamam ba ngir wooteel yàlla ngir nit ñi aj. moo tax keroog moom yonent yàlla muhammad ci ab xutba ci xutbaam yi, comme ni ko abu hurayra nettalee, woote na ne yaa ayuha nnaas qad farada allahu alaykum alxajja fa xujju. ey yéen nit ñi, yàlla seen boroom farataal na ci yéen aj, kon ñëw leen aj si. loola mbokk yi di ab woote moom it bu dolli ku ci wooteeb sayduna ibrahim ba alayhi salaatu wassalaam. moo tax imaamu saadi rahimahullah ba muy wax ci aaya bu addin fi nnaasi mu ne waqad faala alxalilu alayhi salaam, ne yàlla day li mu sant ibrahim def na ko ca woote na. thumma min baadihi ibnuhu muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ginnaawam nag bañ demee ba àdduna di bëgg a yàgg, nit ñi di soppi lu bari ci li ibrahim woote woon ak lam santaane woon ci ndigalal yàlla, doomam ji muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw woote waat. moo tax alimaamu saadi di wax ne fa daa yaa annaasa ila xajji hada al bayt. nee na ñoom ñaar day ñoom ñépp woote nañ, jottali nañ yàlla wooteem bi nit ñi ngir ñu aj si néeg bii. wa abdaya fi dalika wa aada. nee na woote nañ ci wooteeti ci. waqad xasala maa waada bihi allah
nee na moo taxit la yàlla waxoon ne bu ngeen wootee dana am loola am na. ataahu naasu ne nit ñaa ngi nii dikkal téer dëkk bi kër kaaba gi néegu yàlla bi rijaalan ñiy def ay tànk di ñëw rukbaanan ñiy war min mashaariqil ardi jóge ci penku yi wa magharibiha ak sowu yi. kon mbokk yi aj woote la. woote bi kan la? woote bi yàlla la. wooteeb yonent yàlla ibrahim la. wooteeb yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ngir lan? ngir jaami yàlla yi ñëw ci néegu bi yàlla bi aj li nga xam ne mooy néeg boobu. kon ni ma ko waxee rek kon aj daal ab woote la bu yàlla woote, waaye tamit nit ñi mboolem liñ fay def si dañoo wuyu si woote bi yàlla ngir def si fi li nga xam ne moom la yàlla santaane. loolu moo tax aj gi ñi nga xam ne dañoo ñëw di aj si baat bi gën a rëy ci bu ñuy wax gën a bari luñ koy wax mooy labbayka allahumma labbayk labbayka laa sharika laka labbayka inna alhamda wa nicmata laka wal mulk laa sharika lak. mooy yow yàlla wuyu si nañ la, yow yàlla wuyu si nañ la, yow yàlla wuyu si nañ la. kon wuyu si googu ñu wuyu si yàlla jëfe ndigalam la, jëfe ndigalu ay yonanteem la yi nga xam ne ñoo jottali ak njubam jële ko ci borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi loolu jullit da ci war a jànge ne kon jullit bi dafa war a def wuyu yàlla nekk aw melokaanam. ci lu ko yàlla woo lu ne da caa war a wuyu, lu ko ab yonanteem woo lu nekk da caa war a wuyu, ndax yàlla subhanahu wa taala ay wooteem ay ndigal la ak i tere, ay wooteem ay dig la ak i digee. fu mu ñu teree dara baa mu digal ñu ko toftal na ca ak pay ca ndigal ya, wala iyaasu billah la nga xam ne mooy tere ya ku ko def am na lum ci dig ne dana ko def ak yow. kon mbokk yi nañu bàyyi xel bépp woote bi yàlla bu mën a doon, nañu bàyyi xel bépp woote bi yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam bu mën a doon. moo tax Abdullah ibn Mas'ud daana wax ne yow jullit bi loo mën a nekk ak situation bu mu la mën a fekkee nga dégg baatu yaa ayyuha alladina amanu nee na fa ar'ihi samaak. nee na foo déggee ñu ne ay yéen ñi gëm yàlla ca nga bokk ci ñi gëm yàlla, nee na nanga ko may nopp, ndax imaam muy ndigal lu la yàlla di digal wala muy tere goo xam ne yàlla sunu boroom di sa boroom moo la koy tere. loolu nag yemul ci aj rek. yàlla woo nañu sant ñu ñu julli, yàlla woo nañu sant nañu ñu woor, yàlla woo nañu ci ñu génne sunu azaka, yàlla woo nañu ci ñu aj néegam bi, yàlla woo nañu ci ñu defar sunuy jikko, yàlla woo nañu ngir ñu rafetal jëme ci sunuy waajur, yàlla woo nañu ngir ñu rafetal jëme ci sunu njaboot, yàlla woo nañu ngir ñu dimbalante, yàlla woo nañu ngir ñu jàppalante, ngir ñu bennoo, yàlla woo nañu ngir ñu bañ a tooñante, waaye bañ a kenn ku nekk di amel sa morom ak. yàlla woo nañu ngir wan ñu yoon wi nga xam ne ci lañu war a jaar. yàlla woo nañu ne ñu nañu moytu lépp lu yoo xam ne ay ñall la lu wuuteeg yoon wi nga xam ne mooy yoon wi mu xàll di siraatul mustaqim. yàlla woo nañu ne ñu atte woo téeréem bi ca bañ a atte woo leneen, bañ a topp li nga xam ne mooy bànneexi doomu aadama yi. yàlla woo nañu ne ñu lépp lu leen jaaxal, lépp loo xam ne wuute ngeen ca, na ngeen ko delloo ci alquran, delloo ko ci sunnaam. kon yàlla subhanahu wa taala woo nañu ay woote yu bari. yàlla yërëm al-Cheikh Abu Bakrin Jaabirin al-Jazaa'iri téereem bu am solo boobu di Nidaa'atu Rahmaan dajale na ca mbooleem woote yi yàlla woo way gëm yi ci téere bi, def ci ay taxaw seetlu firi ko. loola lépp rek luy dimbale ab jaam bi la ci mu
wuyu li nga xam ne mooy woote bi yàlla. woote bi yàlla nag nee naa leen bari na lool, ba léppi sharia woote la, lépp lu jullit bii defit ak woote la. moo tax borom bi ne yaa ayuha alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli ida dacaakum lima yuxyikum waalamu anna allaha yaxuulu bayna almari wa qalbih wa annahu ilayhi tuxcharuun. borom bi nee na yéen ñi gëm yàlla na ngeen wuyu woote bi yàlla ak bu yonenteem buñ leen woowee ci lu leen di may ak dund gu sell, dund gu teey, liy tax ngeen texe àdduna waaye tamit texe àllaaxira daje ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. waalamu na ngeen xam ne anna allaha naka yàlla day yaxuulu bayna al mar'i wa qalbi, day dox diggante nit ak li mu bëgg. ndax nit dana yàgg bëgg dara, mébét dara, xemmem dara, yàlla sant ko ndigal loo xam ne wuute na ak loola mu bëgg, wala mu tere ko loo xam ne fekk ne loolu la bëggoon, waaye mu xool ca yàlla suñu borom subhaanahu wa taala tax mu jëfe ndigal ya doonte bànnee xam wuute na ak loolu, waaye mu jëfee mu bàyyi la ko yàlla tere doonte loolu mooy li bànnee xam doon xëccu jëm ca loolu mbokk yi mooy melokaanu ab julit. kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci lépp lu yàlla woote subhaanahu wa taala, lépp loo xam ne yàlla suñu borom subhaanahu wa taala tere na ko ñu bàyyi ko, lu ñu digal ñu def ko, ndax loolu moo di jullit. kon al istijaabatu lillahi wa lir rasul, loolu mbokk yi benn mbir la boo xam ne dañ koy jànge ci lii nga xam ne mooy aj. al cheikh Abdou al Razaq al Badr xafizahu llah di sunu sëriñ, wax dëgg yàlla def ñu bokk ci ñi jànge ci moom ca ba ñu nekk ci almadinatu munawara ca jaamia al islaamiya binti munawara. yàlla ñu ko yàlla fayal. mu ngi wax ca téere bi nga xam ne téere bu am solo la, mu tuddee maqaasidul xajj. ma ngi koy wax ne min maqaasidil xajji al azima taadimu al istijaabati lillahi tabaraka wa taala wal imtithaalu li amrihi wa tawaaciyatu lah wal inqiyaadu li sharcih, wa hada maqsadun jalil wa yabruzu hada al maqsad fi majalaatin cadida fi lxajji. mu ne daal bokk na ci jubluwaayu aj ay jeexitalam ak xereñeem ak liñ ci war a jànge, nee na mooy dëgëral, xóotal ak nangul yàlla ak wuyu ko ci wooteem moom borom bi subhanahu wa taala ci jëfe ndigalam yi, waaye bàyyi tereem yi, waaye wommootu ci shariatul islaamiya ak tënku ci. mu ne loolu nag jubluwaay la bu màgg boo xam ne bu ñu xoolee aj gi càmbar ko, bépp tolluwaay ci aj, bépp jëf ci aj, bépp shaira ci aj, bépp mansak min manasikil hajj yi dafay wane wuyu googu ñu wuyu borom bi subhanahu wa taala. bal sax da ngay gis jëmmal gi nga xam dañ koy jëmmal, maanaam bërëb ji ñuy jëf jëm ci barab mel na kuy wuyu ji koo xam ne da ngaa war a dem fekk ko fa. gis nga dañuy jékki-jékki dem ca Kaaba ga wër ko, muy néegu bi yàlla. léeg-léeg mu mel ne daf ñoo woo minan, ñu dem minan, dem Arafat. loolu lépp boo ko dee seetlu ci xamoo ak aj da ngay jàpp ne sax kii dafa am lu ko réer lu muy seet, wala dafa am jëmm ju mu bëgg a jàkkaar lool, fekk ne yàlla moo ko woo moom borom bi subhanahu wa taala ci moom, woo ko ci ay ndigalam, woo ko ci ay tereem, waaye sant ko loo xam ne ca lay wanee ak wuyu gi muy wuyul yàlla subhanahu wa taala. ca loolu mooy sha'air yooyu ngeen gis ne moom la aji bi alaaji bi di def, tàmbalee ko ci talbiya labbayk allahumma labbayk, tàmbali ko wër kaaba gi, safa ak marwa, yaa ngi dégg dem mina, dem arafat, dellu siwaat ñëw musdalifa, nekkaat minan ba keroog aj gi di jeex. lépp ak wuyu yàlla la, lépp ak jëfe ay ndigalam la, ak nangul ko la. muy loo xam ne nag wuta yem ci aj, waaye war naa dem ci bépp bunt boo xam ne ci wàllu diine la. noonu lañ fa war a mel, noonu lañ war a nangulee yàlla subhanahu wa taala. ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defa ñu dégg ak topp. ñu ngi leen di jox dox daje ba beneen jotaay. hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.